صلى عليك الله يا خير الورى في عدد حبات الرمال وأكثرا صلى عليك الله ما غيث صلى عليك الله يا خير الورى في عدد حبات بسم الإله lay doore wax ak jëf yi ci lay doore kaddu buur bi ci lay doore bépp ngëneel ci lay doore li tax ma jóg ci lay doore nit ak alal ci lay doore fa nit doore fa lay doore borom alal ji lay teere alal jaangi nii di joore jarul faate jarul doore nit bu xamoon calam doore danay xalaat fami moore nit ki na xam ni moom ñaare fami juddoog fami teere dafay jege du luy sore bu koy xalaat du tal di ree nga juddu jooy say mbokk ree nga dee ñu jooy nga baax di ree nga dee ñu jooy nga bon di jooy boo doon ku baax doo mujje jooy buur yàlla ne bu nit ngande na xool bu baax lañ ko binde te bàyyi xel ni muy dunde xalaat bàmmeel na muy tëdde nit na xalaat ba muy juddu andaalewul lu ñuy tudd amul manul ludul tëdd dañoo woowi ña koy tudd nit ki andaalewul turam alam na waa këram gan la gu joox ci ay ñoñam yaay ja sax di xamul turam nit ki ñetti turay turam liir bi moo di tur wu njëkkam ñu ngénte tudde kow turam mu faatu néew bi doon turam nit ki andaalewul dërëm andaalewul fi am amam andaalewul fi xam-xamam andaalewul fi man-manam kon nit ki war na xam cëram moytu du sànk ak dundam boole ca xam ni am amam da ko bokk ak i ñoñam maa ngi wax ak boroom doole ki am alal te am doole te buur yàlla jox ko doole te faalewul ñi néew doole yàlla du jël ñépp cëral alal day am ñum ko beral bu dee ko am xel la cëral kooka ñeneen ña lay cëral bu dee ki yàlla jox alal ku bon la mbaa mu gàtt xel day foog ni moom jooje alal moo ko liggéey moo ko amal yàlla wàllu ñi néew alal da ko booleeg ñi am alal bu doon kenn ku nekk yëfam milliardaire yi xëy na du am kon ki yàlla dénk alal ñu koy woowe boroom alal na xam ni moom jooje alal da ko bokk ak ñi néew alal yow mi yàlla dénk alal gënoo ñi yàlla xañ alal kon sa alal bum la jaral ki néew alal nga koy sewal gëmal ni yow alal saxul boroom alal yitam saxul alal day dem bàyyi la fi mbaa yow nga dem bàyyi ko fi alal dee su ko judduwaale wërsëg danan ko ëndaale buur bi moo koy bindaale moom la liir bi judduwaale alal dee su ko judduwaale est-ce que danan ko deewaale est-ce que danan ko yóbbaale loolu jar na xalaataale alal danan ko dundaale est-ce que danan ko deewaale en tout cas ku ko deewaale fi lay des du ko yóbbaale ki dee bu dee boroom doole du tee nit ñi danan jaale lam am ak la nit ñi jaale fi lay des du ko yóbbaale nga am alal ba deewaale alal ju dun ko suulaale xam nga loo cay yóbbaale mbalaan man lay suturaale amaana sax lan la sànge mbalaan ma ndox man la sange alalu keneen lan ko jënde nga pertu loola dee fande léeg-léeg nga dee bàyyi alal te dun la dëj yow sa alal sa mbokki bopp lay dëjal daa di donnu yow sa alal léeg-léeg nga dee bàyyi alal say mbokk dun xam sa alal ñoo lay dëjal ci seen alal daa di ñàkk yow sa alal bu fekkee ni yow sa alal defoo si woon lan la digal nga perte àdduna ak alal mu des alaxira mbugal nañuy xalaat bis ba fële te waajalit kër ga fële ko am ku ñàkk yam fële alal ji fii du dem fële kër yu rafet yi am file otaak yeneen yi am file loolu du génn dun bile kon nag amul njariñ fële alal de kon jarul dara bum la jaral nga def dara lu bon lu ñaaw ndax du dara sa ngor bul ko jëndeeg dara rasul nee na kenn ku ne danan la laaj dërëm bu ne
noo ko ameek foo ko jële foo ko dugal wax ñu lile lii war na tax kenn ku ne ko am ak ku ñàkk ku ne ñiy wut alal kenn ku ne sellal lewal dërëm bu ne ndax kët ku am alal file alal ja bon fan ko jële yàlla bëggul na jëm fële lum ca def du jariñ fële bu dee ku am alal file alal ja lew fam ko jële mu far ca def lu bon file ëllëg du am njariñ fële kon nag ñi wàcc yoon wile nan bàyyi xel ci wax jile te tuub jéggalu buur bile mucc yombul ëllëg fële tuubal yàlla dafay baale bakkaar yépp da koy baale benn rekk la dul baale bakkaar bu mag ba bokkaale ku doon déglu na yóbbaale woy waa ngi nii jar na faale nit ak alal lan ko boole li ciy njariñ nan ko faale kon nan gërëm te santaale buur bi yàlla julliwaale ci sun yonen mu yóbbaale saxaaba yaak ñaleen faale allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim taslima ki doon def taalif bi nag mooy seen mbokk al ustaaz Mouhamed Diagne bu Njaañ Medoune moo doon defal taalif bi di ñaan yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp li nga xamante ni mooy njariñ ci taalif bi yàlla nañ ko déglu te jëfe ko yàlla defal ñu tawfiix ak najaax li ñu bëgg ci suñu diine yàlla defal ñu ko ñu ngi leen di jéggalu yéen ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah.